ziar gars yi xam nga pour jële woon fi système bi man ta woon yomb de déedéet nekkul woon lu yomb maanaam révolution bi nii rek la mënoon demee mais yéen ñëpp constaté ngeen ni système bi deewul dafa xëm léegi nag élection législative yi ñu jëm si lañ leen di achever enterrer leen une bonne fois pour toutes dootuñu exister ti yàlla dafa dogal Sénégal am na ay mag ñu baax ñu bëgg réew mi bëgg seen avenir u doom ak seeni sët parfois mag yooyu dañ leen di gis sax ñu leen di wooyee ay magu Pastef wala sax ñu nekk ay magu daara wala sax ay yenn kilifa diine yi ñëw nekk ay patriote waaye tamit Sénégal noonu la amee ay mag ñoo xamante ni dañu bañ réew mi bañ jeunesse bi nekk ay magu système yoo xam ni bëgguñu système boobu daanu jóge fi